Pascal Bundu Mbuj a ngi noonu ndeysaan mooy sampu béjjënam Pascal Bundu Mbuj a sibo o jat l'ouverture de saison de Pascal Bundu Mbuj ndeysaan xale bi liggéey na boo gisee forme bi rek nga xam ne liggéey na kokoy Pascal Bundu Mbuj ndeysaan l'avant chéri de Ndumuj taxaw na ci kaw birig ba ndeysaan Pascal Bundu Mbuj a ngi noonu ndeysaan tout blanc la indi ndeysaan o xaaga refu Pascal Bundu Mbuj